asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk, di leen soññ ba tey rek ci liggéeyu daara ji, di leen fàttali numéro téléphone bi nga xam ne ngeen di jokkoo ak ñun muy 77 634 06 68. incha allahu am nañu yaakaar ci vidéo bi di ñëw, wala sax ñu defal ko vidéo boppam, dañu leen mën a won fi nga xamee ni fa lañu toll ci phase kuule dal bi. yàlla dogal na alhamdulilahi ñu ngi ciy def ay jéego, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu may ñu fekke ko te tal ko. bala ñoo dugg ci tomb bi nga xam ne bii moom lañu bëgg faram-fàcce, ñuy fàttali suñu bopp, di leen fàttali ñu moytu di lor suñuy bokk, waaye di góorgóorlu nag suñu kéemtalaay kàttan ci di leen amal njëriñ, suñuy mbokki jegeñaale, suñuy dëkkandoo, suñuy am di jàmm, suñuy xarit démb ak tey. loolu day bokk na ci li nga xam ne mën na suuxat dund doomu aadama fii, waaye mën na bokk ci li nga xam ne da koy jural ak texe ëllëg bu dajeeg suñu boroom. safaan bi itam muy ay tooñ, ay xàq, mën na gàllankoor mbirum waay fii ci àddina, bu dajeeg suñu boroom fekk fa sànje. bari na koo xam ni kii mbokk yi mi ngi dem di def pexe mu xam, ndax situation yuy jafe, ndax ay yëf yu muy jànkoonteel yoo xam ne yii foogu ko woon, séentu ko woon, te sabab ba fekk yoo mi ngi ci ay xàq yu mu yoreel nit, ay tooñ yu mu tooñ nit, ay xàqu jàmbur yu mu jalgati. sëriñoo sëriñ mu toog fa, ñaankat bu ne dem ca tariyaax ya te nilu génnee ay sarax di saraxe, fekk loola lépp nag du solution ci moom. solution ba ma nga woon moos ci koo xam ni kii wóor na ko ne moom gàddul na ko àq, te bim ko koy gàddul ci teeyu bakkanam la ko gàddul, rawatina sax ci jaay doole la ko jaayoon. yàlla xaaral ko rek ba waxtu yàlla moom jot, suñu boroom teg ko loo xam ne lii bala caa génn yaakaar naa ne dana jalti ba tàyyi. muy ay xàq yoo xam ne danga ko yoral nit ci alalam, ci jëmmam, ŋàññi ko, xas ko, tuumaal ko, sosal ko. suñu boroom di la xaar, parce que nag yàlla moom danay delloo si jëf ji bala ngaa dem di ko fekki. kon nañu moytu, bu fekkee ne mënuloo amal nit ki benn njëriñ, xanaa moos mën ngaa mucc ci di ko lor te di ànd ak tayeef. kon loolu bokk yi ñu ngi leen ciy soññ bu baax. ku ci ami tamit àq ju dox sa digganteeg nit, damay ñaan suñu borom ci suñu bopp ak keneen mu dimbali ñu, may ñu kàttanu biir, force morale, grandeur bu tax nga mën a sol sa dàll dem jéggalu ji xàq jooju nga xam ni moom nga yoral nit, mu wóor la ne yaa ko yoral, te bés boo solee sa dàll dem ci moom, yaakaar naa ne yéene jang ci am ak jéego ya nga dox, ka nga ko séqal moom itam dana dawale yërmande ba ne la baal naa la. su ko defee loolu mën na faa doxee fay. am na koo xam ni kii mës na wéradi ju yàgg sonn lool fu ne mu dem fa, lu ne ñu def ko, waaye ba mu dajenteeg koo xam ni kii ku baax la, ku yàlla baaxee, bokkut ak sëriñu tariyaax yi nga xam ni dañuy wax rek di sànni. kooko dafa ne ay bokkam, te ngeen jéem a seet ñi mu daan àndal ak ñi mu daan seqal
ndax amu ci koo xam ni kii yoraloon na ko xàq biñ ko waxee moom ci nga xam ni moom la concerné moom moo gën a xamuk dundam ba mu ko waxee mu ne leen diw de su ma amoon kàttanu dem ci moom danaa dem jéggalu ko ñu ŋàbb ko muy wër ñooñu di wër ñooñu ku ci ne mu dem ci yow ku ci ne mu dem ci yow ku ci ne mu dem ci yow jéggalu la nga jéggal ko ku ci ne mu dem ci yow ñam yoral ay àq mu génnee lam leen yoraloon delloo leen ko dafa ca daal lu jóge rek tàmbalee saafarawu kon loolu lu ma xam la lu ma dund la lu ma fekke la mën koo nettali du lépp du lippoon du lu ma gis cib téere kon nag mbokk yi ñu ngi leen di dénk lool di ko dénk suñu bopp ñu ñëw ci suñu waxtaan li ko sabab mooy dafa am sama benn jigéen bu baax boo xam ne bii daf ma yónnee benn bataaxal buy yëgle ab xew-xew bu ñu bëgg a def fii ci Louga lañu ca bëgg a def dañu ko tudde forum de sensibilisation sur les migrations irrégulières mooy ab dajeb waxtaan lay doon boo xam ne bii dañu ci naab ak a yee ñi nga xam ne ñi dañoo nekk di topp mbëkk mi wala ñuy topp désert bi di dem di dee ci àll bi ki nga xam ne moom moo ko organisé mouvement sàmm suñu ngor defe naa noonu la mbooloo ma nga xam ne moo ko initié tudd ka ko jiite sama jigéen la sama xarit la nit ku baax la nit ku yiw la macha allah nit ku yàlla may xel la kon kooku ñëwuma pour diingat mbiram bu doon keneen nit duma diingat mbiram man ñëpp a yem ci man ci wàllu wax dëgg te yàlla tax li ma gëm daal mooy du dugg ci mbir daal te du géew ca sincérité waaye taxawaay boobu nga xam ne moom la ñu bëgg a am ci phénomène bii ñuy wax mbëkk mi immigration irrégulière wuutewul ak li nga xam ne moo fi doon xew bi njàng mi tàmbalee jàllaañoo lu ne jéem nañ ko ay forum états généraux nouvelle politique séminaire yi lu ne def nañ ko di jël alal ju bare nag di ko pasare ci ay perjéem ak i organisation dara at mu ne bu ñëwee gën a yées li ma gëm mooy toog di waxtaane benn mbir lu baax la kon mooy ñoom loolu ñu namm ci forum bi waaye nag damay bañ loolu tubaab di wax faux semblant mbir mu mën a doon nag dañu koy gëstu xam dëgg fu problème ya nekk baatu sensibiliser boobu laay jëkk a tàmbalee loolu tubaab di wax ventre creux n'a point d'oreille nee na biir bu xóot biir bu xiif loolu la ci jublu nee na amuli nopp kon ki ngay sensibiliser am na xaal boo koy fekk boo xam ne li ngay wax ak moom day romb kerug noppam rek daal di jàll te foofu la ñu toll nii ci problème mu mbëkk mi nee nañu immigration irrégulière forum de sensibilisation sur les immigrations irrégulières lan moo tax ñu ne irrégulière kan moo fixé règle yi foofu mooy wax ji kan moo fixé règle yi nga xam ni ci la immigration di amee dans sa globalité nag immigration nag bi naaw avion bi dugg bateau bi dugg oto yépp kan moo fixé règle yi est-ce que règle yooyu ñoom ci seen bopp nekkuñu kon ay règle yu irrégulière ñoom ba nga xam ni kon ku ñëw rek ci lu irrégulier ngay dox li ma ci jublu mooy est-ce que suñu réew yi est-ce que suñu njiitu réew yi est-ce que suñu gouvernement yi ñoom fexe nañu ba
réew yi nga xam ni moom la suñu doom yi bëgg a dem ñu nawloon teeg ñun jox ñu gëdd jox ñu xàq yi ñu yelloo ba nga xam ni su fekkee ne yow dem nga ambassade remplir condition yi ñu bàyyi la nga dem déedéet loolu moom ku yeewoo ci réew mi xam nga ne ambassade yi ñoom daanaka ay caprice la ñuy doxlanteeg ñi fa xam ne ñooy wut visa ñaata gune ñoo fi nekk yoo xam ni dangay fay 50,000 ambassade yi coow nañ ko ba bàyyi 50,000 defe naa am nañu ko ëpp yoo xam ni yii buñ la mayul duñ la ko delloowaat buñ la ko mayul kañ nañ la delloo sa xaalis waaye mayuñu la téye sa xaalis ak tooñ à la limite buñ la doon daggloo ay timbre à la limite bu fekkee dañuy utiliser ay machine ok ñu ne loolu kat xëy na mën naa jar 10,000 15,000 waaye fukki junni nga jël ko ci loxo nit ba pare ne ko doo am léeg-léeg sax duñ la notifier lañ la dàqee lañ la xañee visa duñ la ko wax nga xam ni tey dañ la waroon a wax ne la nangam ak nangam ak nangam kat dafa bokk ci visa bi demal nga corriger ko lii kat njuumte la wala nangam manqué na loolu mooy yoon ngay gën di topp procédure bi di defi pexe ba mu sotti gis naa ci communiqué bi ñu wax objectif yeeg lañu ci jublu maanaam objectif lan la ñu xaar ci mbir mi bu sottee waaye gisuma stratégie bon loolu moom du garaaw xëy na ñoom ñoo xam nu ñu tëggee seen mbir waaye gis naa ñu bind ci identifier les alternatives locales à la migration alternative locale maanaam fii ñu dëkk masalan di Louga ñu seet yan pexe la ñu mën a weccee di topp mbëkk mi maanaam yan pexe la ñu mën a def yoo xam ne yi buñ ko taxawalee nit ñi dootuñu dem ci mbëkk mi kon ci objectif yooyu ma leen wax léegi ci la ñu waroon a dugal alternative yi ci stratégie ma leen di wax ci la ñu waroon dugal alternative yi nga xam ni dañuy gaaral xale yi maanaam képp ku bëgg a tukki danañ la won loo xam ni boo ko xoolee di nga xam ni moo gën moos di dem di sànjaafu géej gi te mënoo feey wala nga sànjaafu désert bi boole kook sa xaalis bi nga yor nga dugal ko ci ndax 3 millions ki ko yor di mbëkk xam nga ne kooku àndatul ak sagoom parce que da ngay jël 3 millions yi place boo liggéeyee duñ la ko jox ay cantine ngi fii ci Louga ñu tabax ko fii ci Louga boobaak léegi ñaata at ñu ngi ko tëj ay ndaw a ngi fi bëgg a liggéey pourquoi joxuñu leen ko est-ce que loolu jarut a wax est-ce que loolu jarul wax ay cantine ñi ngi fi te loolu suñ ko jëloon xëy na fukki ndaw ak juróom buy sotti bay sotti soo moytuwul ña ñu koy jox duñu xam sax nañ leen ko joxe ji ñu ma kenn dara nag damaa xam ni mbir yi daan doxe xanaa mu soppiku ginnaaw bi kon nag stratégie bi ci jiitu mooy nga identifier lan mooy problème yi nga xam ni moom la xale yi di jànkonteel ba mu jaral leen génn réew mi di sóoru géej gi sóoru sedd bi xiif ak mar ak risque yi ci nekk yépp boole kook yor ci sa poos bi xaalis boo xam ne mënoon ngaa toog liggéey nga ne déedéet dem rek loolu ku ko laaj tontu bu gàtt ngay am précarité chômage daje bii ñuy daje de du ma ne du am du am mujj ngeen jéggal ñu téléphone bi moo sonné woon noddu tisbaar du ma wax ni kon du am mucc daje bi mën na am lu mu jur parce que lii mooy initiative bu baax ci ñi nga xam ne xëy na ñoom seeni pexe weesuwul di jéem a wax ci mbir waaye ay jëf nag lañu gën a soxla wax mën na am njëriñ waaye mënta am mukk poids bi nga xam ne moom la jëf am réew mi daal fi mu toll mooy
bu ñu waxee ba noppi te yaakaar naa ne wax yi jeex na ndax fii luñ fi waroon a wax rek wax nañ ko li fi nekk ci problème it xam nañ ko kon fan la ñuy tàmbalee wala bokk na ci fi ñu mën a tàmbalee mooy ñu delloo si waat métier yi xale yi daan liggéey restaurer les vrais métiers dëgg liggéey yi fi nit ñi daan liggéey napp ci la bokk sàmm ci la bokk artisanat ci la bokk yooyu yëpp dee nañ ci réew mi kenn sañul wax déedéet ñu créé nag ay emploi yoo xam ni dafay honorer nit création d'emploi nit ki bu fekkee da nga ko jël di ko liggéeyloo fayuloo ko salaire 100 000 francs la ca tane mooy xanaa moos mu dëkk bu mel na Louga te Louga sax location baa ngi yéeg xanaa nga gaaral ko ci dëkk bu xaw a nekk dëkk secondaire nga xam ne ay charge am bariwul te location ba soxorul waaye ku ko jox 100 000 francs kooku lu muy am njëriñ ban njëriñ la koy amal kon loolu du métier du emploi boo xam ne bii bu ñu mën a wax création d'emploi kooku ci la bokk moom itam bi ci topp itam nag écart yi nekk ci diggante salaire yi loolu lu ñu war a dindi la dafay yombal itam nag objectif bi nga xam ne moom la ñu am ñu mën ko atteindre parce que mënoo jàpp benn citoyen sénégalais ak bu mu mën a doon ak lu mu mën a jàng ak fonction bu mu mën a occuper nga koy jox 5 millions de francs CFA par mois yoo xam ne yii nag carburant newu ca chauffeur newu ca oto bu muy dawal newu ca logement am sax léeg-léeg newu ca boole kook muy ami per diem ci ay tukki ak yeneeni prime yoo xam ni bu sottee dafay retrouver wu à 7 millions loolu fekk booba yow am na koo xam ni kii 100 000 francs nga koy fay te moo gën a sonn foofu wallaay mën naa ci joxe benn exemple rek suñu ASP yi xale yi ñuy embauché liggéey yu am solo la ñuy liggéey ci police yi gendarmerie yi ak yeneen i bërëb te seeni salaire de yaakaar naa ni ba ma koy mujj a xam 50 000 la woon wala 75 000 kon àggagul 100 000 yaakaar naa kon loolu ci liy saafara problème yu immigration bi émigration bi ci la bokk inflation bi soog a ñëw mooy njëg yoo xam ne yi yu jéggi dayoo yoo xam ne nit ñi mënatuñu li ñu yor akus néew kon kooka nga fay 100 000 francs mën ngaa wax ne moom bu fayee location lu mu lekk du mat bu walaa weer wi dee bu gazam jeexee këram day yebal ci boutique bi ci wet gi pour ñu lebal ko gaz mu dawal bor nga xam ne bu 100 000 yi dikkee fekk na fa beneen bor ñu ñëw ci scolarisation bi scolarisation mooy lii fi nekk ci échec xale yi amatu ci daanaka ñenn ñi CM1 duñ ko passé ñi ci des duñu passé BFEM ñi ci des bu ñu àggee bac duñ ko ba pare nag boo àggalee loolu lépp nag liggéey bu ñuy liggéey newu fi kon xale yaa ngi nii di tañax-tañaxi ñii dem jóge primaire jëm secondaire ñii jóge secondaire jëm second cycle ñooñu ñëpp fi mu ne nii daanaka seen avenir lu incertain la kon nag loolu moom mooy problème bi fondamentalement toog di ci wax nag baax na waaye nag dañu soxla ay acte yu wér yoo xam ni yii ñoom dañuy wan ni mbir mi kat mi ngi tàmbalee changer parce que tout simplement dañu gis ay solution yoo xam ni yi xale yi am nañu alternative à l'immigration alternative locale nga xam ni fii ñu dëkk gis nañ fi lu leen jaral toog waaye xale bu yor 3 millions ci poosam bëggul lu dul génn dëkk bi xam nga ne loola du jàmm cim réew musiba la ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.